buñ ko mos a wax ne ko nit ñi xamuñ sa gëdd teguñ la fenn dañ laa jàppee rek benn conférencier nii daf leen di wax ne leen. nit ñi fi ñu la teg amul solo fi la yàlla teg am solo. Allahu akbar. lu am solo la fi la yàlla teg moo am solo waaye fi la nit ñi teg amul solo. léegi nag fi ko yàlla teg mooy fii. mooy fii ndax nit ñi ne ci xef yi ak ne ci xol yi duñ benn. nit mën naa ne fii di wër di defi conférence fu ne mu taxaw fa waaye ci xefi nit ñi la nekk buy fàttu ñu di ko fàtte. parce que bari na ko ci kuy yëngu ci lef mi. di dëkkee waaraate conférence fu ne nga def taxaw fa def conférence te léeg-léeg àdduna mën na la ci yóbbu. léeg-léeg wut alal mën na la ci yóbbu. Serigne Sam nag àdduna yóbbuwu ko woon ci defi waxtaan wut alal yóbbuwu ko woon ci defi waxtaan. moom daf ko doon def ngir yàlla te jàppoon na it moom fi ko nit ñi teg amul solo waaye fi ko yàlla teg amul solo léegi nag fi ko yàlla teg mooy fan mooy ci biir xoli nit ñi. tey jii lim am ci ay turandoo. man jàpp naa ne wayu juram maam Cheikh. yaakaaruma ne am na lu toll noonu ci turandoo. ndax xaw ma li ma xamul de nga xam ne xaw ma leen ci ay nit ñu tudd koy doom waaye li ma xam ci aw nit ñu tudd Serigne Sam doom ci ay nit ñoo xam ne sax mos ñu jëmmante ko gis ko wallaahi. dañuy ñëw rek taseeg ay kasetam di ko diglu. mu tarbiya leen def ci seen xol ak ci seen i jëmm ak ci seen soppi seen i doxin ak seen i melo. ñu mujj sopp ko ndax fi mu ne képp ku la xamal ku lay koo àndal mu war laa xamal yàlla. ba noppi di la xamal boppam bis boo xamee yàlla bàyyi ko. waaye koo àndal mu di la xamal yàlla nëbb la boppam it bis boo xamee yàlla bëgg ko. Serigne Sam dafa àndoon nit ñi doon leen xamal yàlla. bi ñu demee ba xam yàlla bëgg ko. kasetam yii mu fi bàyyi te nga xam ne daana toog ci biir conférence yi ndax dafa amoon visionnaire la woon. basira dafa amoon basira qalb parce que daana toog ci biir conférence yi ba mu yàgg muy laaj ndax ñi koy enregistré parce que xam na ne am na ay génération yuy ñëw yoo xam ne. danañu aajowoo li wax sëñ Ibrahima Mbaye dana ma dégg. doomam la. mos naa toog ak moom ci ay jamono yu mujj yoo xam ne booba sëñ Sam defaatu fi lu bari toog naa ak moom ne ko. Ibrahima yéen kaset yi sama kaset yi ndax yaa ngi ci am mu kanaf mu ne ko dañ leen wuti ci jamono ngi ñëw tuuti moo fi doon seexu tarbiya conférence yi. waaw conférence yi. loolaa tax mu daal laaj nit ñi ndax yéen a ngi koy. parce que jamono moment bi muy fii nekk di ko def. booba nit ñi xamuñu woon dëgg-dëgg njariñal li mu leen di defal. ndax maa ngi fàttaliku benn conférence boo xam ne mi ngi ko defee fii Thiès Muawana la conférence ba tudd. muy waxtaan wu am solo thème bi. waxtaan wu am solo guddi gi mu koy defee nii yaa ngi gis nit ñu bari ñu ngi toog ci waxtaan wi di nelaw te waxtaan wu solo si am na benn taalibe bu ñuy wax Pape Sall mi ngi Ndakaaru gii daayira sëñ Sam soppee sëñ Sam Mbaye bii ne Ndakaaru moom moo ko jiite. moom Pape Sall moom taalibe sëñ Sam bu yàgg ak moom. moom moo ñëw di toog ak sëñ Sam di yéem conférence bi. di yéem conférence ba mujj gi sëñ Sam ne ko ten koo bind mu dem bind ko ci wolof sëñ bind ko conférence bi ci boppam la doon yéem muy conférence bii ma lay nattali ni nga xam ne al muawana la thème bi tudd mu waxtaane ko fii Thiès nga xam ne boo doon seetaan kaset yi da ngay gis nit ñi ngi nelaw ñii daanaka ñu bari amuñ paal waaye ni conférence bi yéemee doy na waar bi ko Pape Sall di wax mu jigéen mu ne ko da nga koy bind bi mu demee bind ko ci wolof mu ne ko liir wolof day diglu kaset ko gën a yomb damaa bëggoon nga bind ko ci tubaab ndax bu ëllëgee ñeneen mën koo jariñoo ci moom fi mu ne tey jii bind na ci waxtaani Serigne Sam yi lu bare ci français macha allah ay nit di ko nga xam ne day déglu waxtu conférence bi rek daal koy bind ci ko pour wax la ne la moom bu daa def waxtaan bëtam mi ngi faneen fudul ñu ko tiim te fi na bari na conférencier buy ñëw ci waxtaan yaakaar fa mbooloo mu bari bu accès ci mbooloo mi bu ñëwee fekkul mbooloo ma demee nañu na mu waroon a demee moom dana ci amee déception loolu fi mu ne dana wàññi ci conférence am lu bari parce que noonu la ko taamoo woon léeg-léeg nga nekk ki nit di waxtaan bëgg ñu jox yitte waxtaan wi jox ko paal buñ ko ñàkkee jox paal yow ci sa bopp da ngay réer ci biir waxtaan wi dutoo dem Serigne Sam ñaar yooyu daf cee muccoon parce que ci waxam da ngay yëg na daal